asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Afrobasket suñu gaynde yi dañoo dal di dugg ci li nga xamante ni mooy compétition bi ak ndam lu am solo muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni mu ngi ñaal wàllu basket. équipe nationale bu Sénégal dafa dóor Ouganda tey jii 93 ci 55. góor gi si Dieng ak ji nga xamante ni ñoo àndandoom ndam lu am solo la ñu am ci entrée bi muy seen match bu njëkk dañoo dóor Ouganda 93 55 moom góor gi si Dieng rek dal dina marqué lu toll ci 19 points beneen ndaw bi nga xamante ne moom la ñuy wax Branco Badio moom itam def match bu am solo ndax marqué na 17 points kon équipe nationale bu Sénégal ni ñu duggee ci compétition bi am na solo gannaaw bi nga xamee ne suñu gaynde yi ay yëngu ci wàllum beach soccer ñu ngi toj fële ci coupe du monde ba ñoom itam ñu ngi fii di toj ci wàllum coupe d'Afrique bi. ki nga xamante ni nag mooy kii di Alassane Ndao moom xam ngeen ne mu ngi fële ca Arabie Saoudi bu yàggul la fa demoon signé ji ci club bi nga xamante ne mooy Al Ahli dal dina marqué nag biyam bu njëkk ci saison bi xam ngeen ne Alassane Ndao moom ni ki daaw ak daaw jékk xaw na toj Turquie ak club boobu di Fatih Karagümrük waaye nag jamono yi clubam bu bees bii nga xamante ne mooy Al Ahli tey lañ doon joué li nga xamante ne mooy ñaareeli matcham titulaire la woon tey ji dal di marqué premier biyam ak club boobu nga xamante ni mooy Al Ahli nekk ca championnat bu Arabie Saoudi. Krépin Diatta gannaaw bi mu amee woon blessure ci fan yële ci ginnaaw xam ngeen ne moom Krépin Diatta dafa amoon gaañu ba ñu génne woon ko mu gaañu woon ci dojoor bi kayiti xibaar bi xam la ne jamono yi jàpp nañu ne dina dellu si ci du gaaw ndax sax ñi di waa Monaco ñu ngi ko doon essayer ndax dinañ ko mën a boole ci match bii nga xamante ne ñu ngi koy joué muy retour Ligue des champions bi seen diggante ak Shakhtar waaye jàppandiwul ndax kat moom dafa nekk di fiil li nga xamante ne mooy pain maanaam ba léegi ni mu ngi yëg métit lum néew kayiti xibaar yi xam la nañu ne moom kii di Krépin Diatta dina dellu si daal fileeki fan yu néew amaan na sax weekend bi dina dellu si waaye daal ak lu mën a xew nit ñi jàppee woon ne ni la gaañu boobu doyewaar melu ko comme di nga ko doon essayer ngir jéloo ko ci match bi rek jàpp nañu ne kon gaañu boobu garaawul Krépin Diatta dina dellu si ci fan yi nga xamante ne moo nekk ci suñ kanam tàmbale na li nga xamante ni mooy entraînement yi moom kii di Krépin Diatta. transfert ca bitim réew mbirum Kylian Mbappé mooy li ci gën a fës ndax jamono yi kayiti xibaar yi dañoo dal di fësal ne Paris Saint-Germain ñoom dañoo def statement di wax ne daal dañoo rejeté li nga xamante ni mooy 160 millions d'euros yi nga xamante ne Real Madrid tegoon nañu ko ci taabal ji ñoom Paris Saint-Germain dañoo dal di delloo li nga xamante ni mooy loolu Real Madrid tegoon ci taabal ji muy 160 millions d'euros ki nga xamante ne mooy Leonardo bi nga xamante ni moo doon wax ci seen kàddu moom sax mooy ki nga xamante ni mooy yor wàllu njaay meek njënd mi foofule moom daal dinañ xam le ne jamono yi ñoom Paris Saint-Germain dañu accepté 160 millions d'euros yooyu la am na yenn ci kayiti xibaar yu xam le ne 220 millions d'euros la Paris Saint-Germain di laaj am beneen kayiti xibaar boo xam le ne 200 millions la ñuy xaar Paris Saint-Germain ci fàttali ñoom jëndee woon nañu kii di Mbappé lu toll ci 180 millions d'euros ci atum 2017 lu ko ëpp nag la ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy transfert boobu buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi loolu waral na ba ñu delloo li nga xamante ni mooy 160 millions d'euros yi Real Madrid teg dañu koo xeeb maanaam moom ki nga xamante ne mooy Leonardo dafa daal di yaatal sax ci mbir mi moom dafa daal di xam ne ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moom si jëm boppam dafa bëgg a dem Real Madrid Leonardo moom confirmé na ko nee na Mbappé daa bëgg a dem Real Madrid waaye nag ñoom duñu ko daal di téye bu fekkente ne joueur dafa bëgg a dem ñoom duñu ko téye waaye nañu xam ne de du yombee noonu ndax kat ñoom nekk nañu ñoom waa Paris Saint-Germain bokk ñoom kilifa yi décision bi ci ñoom lay jógee ndax dañuy bàyyi joueur mu dem li nga xamante ni mooy décision finale bi ci ñoom ñoo ko yor voilà. ba tey moom mu ngi xam leen Real Madrid dañoo def loo xamante ni daal ñoom Paris Saint-Germain gërëmuñu ko xas na leen dal na seen kaw bu baax a baax moom Leonardo ndax ne Real Madrid ñoom dañ leen manqué de respect maanaam ndax nee nañu ñaari at wala lu ko ëpp Real Madrid ñu ngi dox ci li nga xamante ni mooy mbirum transferu kii di Kylian Mbappé ci suuf lañ ko doon dox wax nañ ci ku nekk ba ci sax famille wu kii di Mbappé ñoom Real Madrid dal dinañ fay jaar ngir war a mën a jël ki nga xamante ni mooy Mbappé kon yàgg nañ ci dox depuis ñaari at nee na ñoom nag li ñu ko gisee mooy Real Madrid dañu leen yàpp te sax dañoo ñàkk yar moom noonu la ko gisee maanaam kaddu yu ñagas la jël dal di koy tagal ñi nga xamante ñoo di waa Real Madrid moom kii di Leonardo képp koo xamante ni dégg nga li nga xamante ne mooy kàddoom yooyu wala képp ko liir li nga xam ne rek kii moom xol la doon waxee maanaam dafa mer li mu xam le daal mooy ñoom waa Paris Saint-Germain du ñu waxaat ak Real Madrid ci transfert boobule laaj nañu ko nag ndax bu fekkente ne Real dañoo yokk li nga xamante ni mooy li ñu teg ci taabal ji nee na su boobaa ñoom dinañu xool waaye pour l'instant ñoom du ñu waxaat ak Real Madrid ndax jamono yi daal moom ki nga xamante mooy Leonardo ci ni mu waxee mooy ñoom daal danañu jàppal ngànt loolu waa Real ci li nga xamante ni mooy ñu ngi doon dox ngir war a signé kii di Kylian Mbappé moom ki nga xamante mooy Leonardo ba tey yemut ci loolu de mu ngi xam ne ñoom mosuñoo ubbi bunt yi ngir kii di Mbappé daal di dem ñoom mosuñoo ubbi bunt yi ngir war a jaay ki nga xamante ni mooy Mbappé tamit itam nee na dégg na ci yenn ci kayiti xibaar ñuy wax naan moom kii di Leonardo moom moo bëgg jaay Mbappé maanaam moo bëgg ñu jaay Mbappé waaye ki nga xamante ne mooy Nasser Al Khelaifi moom bëggul ñu jaay Mbappé maanaam moom daal àndul ak moom ci loolu nee na loolu amut
nee na loolu du dëgg moom ak Nasser yëpp ñoo bokk li nga xamante ne mooy gis-gis te mooy dal di téye ki nga xamante ne mooy Mbappé foofu la ca Paris Saint-Germain ñoom gis-gis boobu la ñu am waaye amul benn dëgg bu ne ci ne moom dafa bëgg ñu jaay Mbappé te ki nga xamante ne mooy président bi àndu ci nee na loolu moom amul. nee na seen pexe yëpp moo doon téye ki nga xamante ne mooy Mbappé foofu la ci club bi ndax am na offre yoo xamante ne tegal nañ ko kon nee na ñaari offre daal dinañu koy tegal Mbappé bi ci njëkk nee na ñaari weer la woon ci ginnaaw offre yi nga xamante ne dañu ko génne woon tegal ko seen joueurs yi gën a mag maanaam star yi ngir yokk seen i contrat yokkal leen xaalis nee na ci jamono yooyu ñu doon tegal ay contrat yu bees seen joueurs yu mag yi wala seen joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a cher bokk tegaloon nañu benn offre ki nga xamante ne mooy Mbappé ci jamono yooyu waaye moom Mbappé na àndu ci woon. nee na beneen bi nag moom fan yi rek la yàggul dara te boobu sax nee na moo ëpp bi ñu leen tegaloon bu njëkk bi nga xamante ne moom lañ tegaloon ay moromam waaye ba tey nee na Mbappé àndul ci loolu kon Mbappé gis-gisam yëpp mooy génn foofu nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain loolu la bëgg waaye nee na Mbappé moom na xam ne moom dafa nekk joueur bu important ci li nga xamante ne mooy seen projet looloo tax ñu yokk li nga xamante ne mooy offre yi ñu ko doon tegal waaye na xam ne moom nekkul koo xamante ni daal moo sut seen projet na Mbappé xam loolu voilà kon Leonardo buñ sukkandiku ci xibaaram yi wala boog kàddu yi moom waxi mer la doon wax jàpp ne daal Real Madrid ñoom waxtaan bi ñu doon waxtaan ak Mbappé ngir bëgg ko signé ñoom Paris Saint-Germain dañ cee mer lool te nee na duñu waxaat ak ñoom waa Real Madrid laaj nañ ko tam comme ni ñu leen ko waxee léegi bu dee Real dañu yokk li nga xamante ne mooy seen loxo nee na su boobaa ñoom dinañu xool waaye ak lu mën a xew ñoom amuñu benn intention ngir bàyyi kii di Mbappé mu dem ci 160 millions d'euros foofu la ci Real nee na ñoom loolu duñu ko def beneen mbir bi mooy Real Madrid moom kii di Leonardo nee na Real Madrid 160 millions d'euros yi ñu teg ci taabal ji nee na ñoom Real sax gëmuñu ko ndax bi ñu ko doon teg it xamoon nañ ne Paris Saint-Germain dañu koy rejeté kon ñoom dañu doon def rek maanaam di ngistal nii pour wane ne ñoom ñu ngi def bépp pexe bu ñu mën ngir signé kii di Mbappé waaye xamoon nañ ne bu ñu ko yóbbee dinañ leen ko delloo léegi nag nee na yoon la boo xamante Real ñu ngi koy jaar ngir bu fekkente ne Paris Saint-Germain rejeté nañ ko ñoom ñu war a xaar beneen at ngir Mbappé contrat am jeex ñu war ko mën a signé librement nee na ñoom Real loolu la ñu bëgg moom kii di Leonardo moo wax lii yëpp waaye nee na ànd ak loolu yëpp ñoom nañu xam ne Mbappé moom daal di leen di promesse ne moom du dem free nee na loolu la leen waxoon ci ay jamono yàgg na leen wax ne moom du daal di dem librement moom ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé kon ñoom Paris Saint-Germain ci loolu lañ sukkandiku bay nekk fii di delloo li nga xamante ne mooy ay offre yoo xamante Real ñu ngi koy teg ak di dëgëral ak di xuloo di indi ay giita ngaas buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne kii di Leonardo daal dina koy gaaral tey jii. leneen liñ ci yokk nag mooy ki nga xamante ne mooy Mbappé bu dee daa bëgg dem te Paris Saint-Germain tey ñu koy jaay parce que Messi nekk na koo xamante ni yaakaar naa ne relation bi mu amoon ak Barcelone bu Mbappé ak Paris Saint-Germain àggul foofu ndax Paris nañu xam ne ñoom formé wuñ Mbappé dañu koy jënd juróomi at ci ginnaaw wala ñeent at ci ginnaaw ñoom dañu koy jëndoon club bi nga xamante ne fa la ñu ko formé di Monaco fa la ñu ko jëndee ñoom kon amuñu doole bu toll ni jàpp ne ñoom lu leen neex la ñuy def ci kii nga xamante ne mooy Kylian Mbappé bu leen Mbappé nag moom na war a xam ne ñii waruñ ko mën a ëpp fayda bu dee pare wuñu ngir jaay ko moom na daal di takk ay bagaasam ndànk déwén dem fu ko neex loolu laa ci gis parce que Lionel Messi bi nga xamante ne Barça defal na ko lu nekk mu def fa parce que lu jege ñaar fukki at moom mu ngi nii dafa jógee Barça librement kon fan la Leonardo teg ba ne dëgg tànkam ba ne Mbappé du jógee fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain librement te ñu ne fii di rejeté ay offre man daal xawma Paris Saint-Germain maanaam wala boog kii di Leonardo li muy wax fan la ko teg kàddu yi nag président bu Real Madrid jot na ci mooy ki nga xamante ni mooy Florentino Pérez laaj nañ ko ndax Paris Saint-Germain dañoo répondre nañ leen ci li nga xamante ne mooy seen offre moom mu ne waaw dal dinañ leen di wuyu ci li nga xamante ne mooy seen offre boobu waaye nee na ci anam gu ñàkk yar lañ leen tontoo moom Pérez moo ko dal di xamle tey jii. voilà kon mbir mi mu ngi noonu ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé ngir mu dem feneen bu dee Paris Saint-Germain dañu koo jaay ak lu ñu ko mën a jaayee Monaco dinañ laal lum gàtt 35 millions d'euros 35 millions d'euros Paris Saint-Germain jaayee na Mbappé yi 25 millions wala 200 millions wala 150 millions lu mu ci mënti doon Monaco dinañu jot lu toll ci 35 millions d'euros kayiti xibaar bi xam na ne lii moo waral ba jamono yi ñii di Paris Saint-Germain bëgg a yokk li nga xamante ne mooy njëg gi mu cher lool su ko defee ñoom ci mën ci am ci xaalis bu bëree bëri ndax 35 millions d'euros war nañu ko ci wàññi jox ko ñii di waa Monaco. bu jógee ci loolu dañuy wax ci mbirum Harry Kane déggoon ngeen ay mbiram ci ne Man City topp nañu ko depuis transfert ubbi ba tey moom nag tey ji mbir mi leer na officiel na ci ne kii di Harry Kane dootul dem day des foofu nga xamante ne mooy ca Tottenham moom moo ko xamle daal dina def statement daal di xamle ne moom day des foofu nga xamante ne mooy Tottenham moom nee na 100% loolu leer la te tey day focus ci jàppale li nga xamante ne mooy équipe bi jamono ci loolu lay concentré wu waaye waxatul lu jëm ci mbirum transfert moom ki nga xamante ne mooy Harry Kane moo ko daal di xamle ndax nee na ci li nga xamante ne mooy dimanche bi gis na li nga xamante ni mooy lettres yi wala boog yi nga xamante ne supporters yi ñu ngi ko bindoon ci seeni tableau nee na gis na ko ak jàppale gi nga xamante ne ñu ngi ko doon jàppale di ànd ak moom ànd ak loolu yëpp nee na moom décidé na day toog foofu nga xamante ni mooy ca club bi nga xamante ni mooy Tottenham gannaaw bi dirigeant yi dëggee seen tànk ci ne moom duñu ko jaay.
ñi nga xamante ni nag ñoo di kilifaay Tottenham seen dirigeants yi dal dinañu xam ne ñii di Manchester City ñoom offre yi ñu tegoon yëpp ñoom pare wuñu woon ngir accepter ci benn moo xam offre bi nga xamante ni boole woon nañ ci ay joueurs cité nañ ci ku ci mel ni Gabriel Jesus ak ki nga xamante ni mooy Laporte ñoom nee nañu lii yëpp ay offre la yoo xamante ni àndoon na ak xaalis bu toll ci 122 millions d'euros buñ sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi maanaam xaalis ak joueur lañ leen tegaloon ñoom waa Tottenham ñu lànk nee na ñoom ànd ak loolu yëpp dañoo bañ ne duñu ko jaay nee na ba 150 millions d'euros sax Man City indi nañu ko waaye ñoom dañoo lànk ñoom jaay ñu ki nga xamante ne mooy Harry Kane mooy kii di Dani Levy di président bu Tottenham ak ay àndandoowam lii la ñu xamle. ba tey ci li nga xamante ne mooy transfert Lucas Torreira bi nga xamante ne joueur Arsenal la moom dañu ko ablewaat fële ci Italie ci club bi nga xamante ne mooy Fiorentina fa lañ ko able ren moom 1 million bu tomb genn wàll mooy li nga xamante ne Fiorentina dal dinañu koy teg ci taabal ji ñu dal leen di abal ki nga xamante ne mooy Lucas Torreira moom jamono bi ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi prêt la boo xam ne dafa ànd ak option d'achat maanaam bu saison bi jeexee daal bu ñu gisee lu daal seen xel mën nañoo fay lu toll ci 15 millions d'euros su ko defee mu dal des foofu nekk seen joueur. ki nga xamante ni nag mooy kii di Alvaro Odriozola nekk joueur Real Madrid moom kii di xibaar dañoo dal di xam ne ne jamono yi Real ak Fiorentina dañoo am accord jamono yi pare nañ leen abal ki nga xamante mooy Alvaro Odriozola moom latéral droit la mu war a dem foofu la ci Italie léegi ñaari club yi déggoon nañ li des mooy joueur bi moom moo war a tànn ana fan la bëgg a dem ñaari option yi nag la am mooy Fiorentina ak Lille ca France bu dee ki nga xamante ne mooy Odriozola dal di dina def choix am rek jamono yi mbir mi leer na accord moom am na ci diggante club yi kon jamono yi kay di xibaar xam na ne ki nga xamante ne mooy Odriozola moo yor kàddu gu mujj gi bu dee loolu xew na rek li nga xamante ne mooy transfert boobu dinañ ko boucler ci nu mu gën a gaawee